dama déglu ci ay vidéo benn vidéo mu wax ni maanaam nit dafa bari pexe surtout nag occidentaux yi dana dem ba ci jamono joo xam ne dana mel ni lu créer genre virus sànni ko ci àdduna bi mu mel ni xeeti mbas yooyu noonu day sàmm ci sañ sàmm wala nit ñi duñ xam fu ñu jëm wala tiitaange wala ñuy réeral nit ñi di wax loo xam ne ni loola dara lu ci dëgg lépp ay fen ko lal ngeen baal ma waaw fen gi nag man maa ko ci yokk waaye maanaam lu jëm ci wàllu mbas mi waxoon na ko ci ay vidéo voilà mu ne loolu nag bu jàllee dina am meneen mbas moo xam ne dina ñëw moo xam ne booba moom dëgg lay doon ah voilà sëñ Sam nag xam nga ay waxam moom wàlliwu la voilà moo tax tamit foofu dama ne man sëñ Sam nii li mu wax laa mën a dégg moo tax bi mbas mi ñëwee tamit lu ma delluwaatee ci version boobu noonu dama ne ah sëñ Sam gaa yi de sawaay lii parce que virus borom xam-xam bu baax daan na wax naan virus dafay dëkkaaleeg nit ki bu la yàlla bindee dalaa booleeg virus voilà virus moom du mës a jóge ci àdduna bi waaye comme niñ ko defe woon di tiital nit ñi comme ay système la xamul luñ laloon la xam ay pexe lan la woon lu jëm bu kenn xamul ndax loolu bu ñu ñëwee gis nga dégg nga ci lu nekk la nouvel ordre mondial ak lu nekk daan nga ko ci dégg voilà nit ñi dañoo bëgg a changer àdduna beeg voilà ngeen baal ma ci kaddu gi dañ fay bëgg a jëlee ordre bu yàlla bi tegaat seen ordre bopp ak loolu yëpp ay wax la woon yoo xam ni bi mbir mi amee yooyu yëpp da nga ko daan dégg moo tax borom xam-xam yi ñu baax a déglu lañ parce que yu baree bari di am bañ koy wax jamono boobu noonu yàgg na mais soo leen di teewlu day mel dañuy fekke jamono bi rek waaw ndax xeeti mbas yi yëpp sëñ Sam Mbaye waxoon na ci voilà après biñ doxalee nag ñu ci bari gëmatuñ ko xam nañ ni lii moom ay pexe yuñ teg la rek te occidentaux yi dañoo mën nu ne voilà comme ñoom am nañ doole dañuy xool rek di xool di ay système yu ñuy teg voilà di xool voilà waaye yu mel noonu bu amee réew yi nga xam ne dañoo néew doole ñoo ciy gën a sonn te gis nga bi mu amee Sénégal da cee sonn lool parce que ñu ci bari dañoo pauvre xam nga ay nit nga bëgg leen a jàpp dugal leen ci kër voilà duñu génn duñu liggéey am ñoo xam ne sa waay bala ñoo lekk dañoo dem ci marché bi rek lépp dépasse bi joxe dépasse bi ñu door a añ door a reer sa waay ñooñu nga bëgg leen a dugal ci kër xam nga da nga leen jox ma doo leen jox voilà ñu bëgg mais loolu dafay nekk loo xam ne nii voilà ñu mel noonu ba amee da ngeen ciy sonn moo tax chaque jour saa su nekk régime bu bees bi ku ci mel ne Ousmane Sonko boo gisee bëggul di daw ci ginnaaw kenn nañu jéem a mënal suñu bopp comme yeneen réew yi parce que bi mu amee gis nga marocains yi ñoom seen xubs bi lañ doon lekk lu baree bari boole koog voilà li nga xam dañ koy bay ci àll bi amuñu ci problème voilà ba pare rek boole koog roi bi di leen dimbali voilà parce que gis nga ko moo tax dem ak sa bopp pour yii di am a tax boo gisee dem ak sa bopp neex moom sa bopp neex di bay mbayam local neex yu mel nii bu amee doo ci am problème parce que réew yu mag yi bi mu amee amuñu ci problème voilà loolu ay chiffres yi ñuy génne di teg rek te ñu baree sax dañ doon wax naan voilà waaye nit ñi dee moom anañu ñu ci bari loolu lañ daan laaj waaye nit ñi dee moom anañ ñu ne ay chiffres rek tudd ay chiffres voilà loolu nag xam nga lan maanaam xamuñu lan lañ ci jublu woon xamuñu ko waaye gis ngeen ko ba mbir mi fii tey jii voilà ñi nga xam ne suñu borom def na demuñu ci voilà fekk nañ lépp ak ñi nga xam tiit nañ ci ba faatu voilà loolu yëpp rek voilà kenn xamut voilà yàlla xam waaye xam naa ne daal boo tegtaloo ci borom xam-xam yi nga xam ne ni moom xamoon nañ yi mel nii ni dina ñëw boo dee déglu seeni waxtaan di ko teew da nga xam ni lii waxoon nañ ko voilà boo dee seetaan bi yenn film yi am na ci ay scénario yoo xam dañ koy dawal ci biir film bi ay histoire lay doon yuy ñëw wala yuy ñëwagul voilà kon nañ ci bàyyi xel parce que toog ci daan dañoo garaaw lépp lu yàlla maanaam dañoo xariñ voilà dañoo bari ay pexe voilà am na ay secret yoo xam ne nii seen njàmbaarte sax dana tax suñu borom wan leen ko voilà kon mbas maa ngi noonu léegi nag Sénégal moom bi mu fi dugg gisee
voilà sénégalais yépp dañ leen a carte antenne ñu nekk ci seen biir kër yi voilà xaalisu mille milliards yi xam nga 1000 milliards du ay caaxaan léegi nag xaalis boobu noonu tey jii voilà koo dégg ñu ne woolu nañ ko rek ah man jàpp naa ne xaalis booboo tax ñu woolu la voilà parce que ñu bari daan nañ toog ci télé yi voilà takk leen ay masque voilà dee leen raayoo kii bi sel bi voilà dee leen sorente dee leen dànnante voilà nga xam ne yow boo gisee ko soj sax bu ne tis yoore nga daw fu nit wéeru boo fa wéeru ñun la da lay wàll boo demee ci buntu kër yow ab appartement sax da nga koy bokk ak ay nit kenn nekk fa soj fa sax maanaam fu mu laal doo nangu ko nga laal ko nga xam ne nit ñi maanaam ragal nañ ak dee maanaam ni ko sëñ Sambay waxee mooy dafa mel ni nit koo xam ne mi ngi ci àdduna di dund di xool di dund gu neex waaye kookoo dee waaye ki nga xam ne nag moom dafa dee kookoo yeewu jar jàkkaarloo lépp secret yeeg yépp voilà nga xam ni kon kii dund kooku xamul ni moom dafa dee waaye ki dee mooy dund voilà rawatina nag bu nekkee ci lu baax voilà parce que secret yi suñ borom yépp suñ borom da koy wan mellantaan yi dox maanaam amul benn secret bu lay nëbbatu boo xam ne mellantaan buy dox fa muy doxee maanaam fasu ñeexal da nga xam maam yu baree bari boo dee dañ koy xam waaw am na ñuy dund nag xam loolu waaye ay boromi basira lañ yàlla leen ko may ay boromi basira lañ bariwul yàlla lañ may loolu ñu ngi dund di dégg loolu waaye ay boromi basira lañ yàlla leen may loolu waaye ñi nga xam ne amuñu basira moom jàpp nañ ni moom dee moom lu metti lu tar la boo dee ab jullit di doxal ci yoonu jub kocc mettiwul waaye boo dee kuy dëngal nekk ci loo xam ni la nga nekk yàlla bëggu ko yenent bi bëggu ko ñu baax ñi bëgguñu ko ah boo dee lu metti lay doon waaw di yëpp rek dafay dugg ci biir mbas mi nga xam ne tey jii voilà moo tax sénégalais yi fi mu toll ñu ngi ci réseaux sociaux yi naan voilà yéen ñu daan carte antenne dem leen ngeen wuy ji ngeen leeral suñu 1000 milliards yi fu ngeen ko dugal Mansour Faye demal nga wuy ji suñu 1000 milliards yi foo ko dugal waaye lu ci mën a am rek ñii ñu fi teg daal xam nañ li ñuy def bu baax a baax voilà xam naa ne moom képp koo xam ne nii taqe woo laale woo ci li nga xam ne ni moo jëmoon ci loolu man jàpp naan doo ci am benn problème waaye nag koo xam ne ni da ngaa jëloon laal ci taqe ci ah loolu yëfi sénégalais yi la ndax sénégalais yi tey jii bi nu sonnee dañoo waroon a jël loolu yëpp séddale leen ko waaye da ngay gis ñoo xam ne voilà ah ama rek fii gars yi moom dañoo dëgg fit